président Macky Sall, Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 ñoo occupé daanaka place yi ci yéenekaay yi tey observateur ñëwaat ci diggéey président Sall jëm ci juróom-benn fukk ak juróomi junniy xëy ngir ndaw ñi ak juróomi junniy jàngalekat yeneen waaye yéenekaay bi wax na it ci defin wi ak jëmmalin wi ñeel yooyee diggee ak la ca mën a dooni xat-xat yéenekaay bu groupe Futurs Médias wax it ci li waral bi yoon président Macky Sall ci kàddoom fu laalul ca mbiri politique Le Quotidien ne ci wàllum xëy ca la yem ak wàllu infrastructure ak yeneen yéenekaay bi gis ne weeru mai buy neex nag la ñuy dund rawatina ci ndaw ñi diggé yi nag terewul mu wax ci tolluwaayu réew mi moom président ndax ci Les Échos ma nga ca naan kenn amul pouvoir ak na saxal banqaas yi kilifte fi réew mi ca nag réew miinu ne la ko tee ràbb ko lu dëgër la li Quotidien ne lu jëm ci wàllu bennoo gi ñeel penc mi président Macky Sall la ngay dànkaafu ak delloo seen place ñi taxaw ngir xaajaloo am ci Sénégal source aané président ak séddalekatab xëy la mujjee doon ginnaaw fitna ga fi woon ak léegi tukkee ci maaseeg ndawal 20 ans jëm ci Ousmane Sonko ndax su weesoo ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ya mu xamle ca 8 mars bi nu génn fas na yéene jël ñu ne yeneen juróomi junniy jàngalekat ak juróom-ñett fukki milliards ci weeru mai ngir xëyum juróom-benn fukk ak juróomi junniy ndaw Le Témoin xëy tudde ko moom président général recruteur ndax ñu ne mënuñu wax sergent recruteur ne njiit li mu doon di chef suprême des armées yéenekaay bi taxaw di lim nag digge ya juróom-ñett fukki milliards ci saa si ngir juróom-benn fukk ak juróomi junniy xëy ak juróomi junniy jàngalekat yeneen fukk ak juróomi junniy xëy yu ñuy xaar ci privé gi ci kaw convention état employeur ca koppar ya koy gunge jugee benn dem fukk ak juróomi milliards ay guichet unique ngir xëyam ndaw ñi ak soxna yi ñu war ko ubbi ci ñeent fukk ak juróomi département yu Sénégal Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ci La Tribune naan ca gëmul ne président lu mu jotul def ci juróom-ñeent ci at dina ko def ci ñett Le Soleil mel ni ku naan ko waaw ndax yéenekaay bu ànd neen muy ci wàllu xëy dig yamale ngir dund ak askan wi di ci wàllum kaaraange fu ca ne président ay tontu yu wér yu gët mën a tegu la ca indi Sud Quotidien ak ni président Sall waxee keroog ci 3 avril ci ndaw ñi ak ci wàlluk bennoo gi ngir réew mi mel na ni léegi ñu ne président yeewu na enquête ne en tout cas tëggum semmiñ la ko def neex benn naqari benn génne li nga xamante ni mooy artillerie lourde bi ngànnaay yépp ngir xeex ak ñàkk xëyum ndaw ñi ñi génnewul benn pexe wala artillerie keroog ci arène nationale ba nag mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 donte ci sunu lamb moom Lac de Guiers jàpp na ni mooy combat bi gën ci carrière am Ibnu Diop manager bu Eumeu Sène moom la mu gis mooy avertissement yi du woon yoon Bira Sène président CNG de lutte bi gis ne calcul yi ñoo bari woon trop keroog ci lamb ji Gaston Mbengue mi tëgg lamb ji moom ne combat ci boppam sax moo fi amul observateur mel ni ku leen di kokkali méngale seen dandante gi ak ñàkk bëre nepp respect geste barrière yi ak corona bi yéenekaay bi di source a ne amateur yi nëbbul seen ak mer moom it ne dara amu fi woon ñaari boroomi koll yu taxaw rek lañu gis Les Échos ne yëf yi saful woon géej saful jën saful yàpp moo ne ci yéenekaay bi nag Lac 2 ma nga ci xamle ni baaraam bu damm la bëree keroog ndax bëggul woon yàq combat bi Eumeu Sène moom staffam la mere ndax nee na ñoo ko teree bëre Le Quotidien ak lamb ji ubbi waat akub déception ab bu waa kër docteur seeni kàddu ci corona bi daal di ne Eumeu Sène ak Lac 2 test négatif la ñu def leneen ci yéenekaay di la source a jàppeeb jalgati yoon bu président def ñeel wàllu ndajey conseil supérieur magistrature fukk ak benn ci weer ngi ñu ne ndaje amu ca yéenekaay bi ne ca loi organique 17 janvier 2017 la mu wax mooy ndajem conseil supérieur magistrature gën caa gàtt war na am ñaari yoon ci at mu ca ne ca 19 mai 2020 léegi amul yéenekaay bi jàpp ci gàttal ne yooyee xeeti ndaje sax moo saful président Sall ndax 2018 benn la ca amal 2019 moom dara furaas daal di xii deen